فتبارك الله موكي ني ديلسي كنت نفات لنت أجيل سنو تيري بيدي مقتصر الأخضري سنو إنسان بوابودي الإرشاد ومنني يونتي لما خمني ما ورتي مكلف بمدفكو تاني ورا تامبلي تي لي خامني ورنا سي موم موم موي توني كوك موتاخ بروم تيري بيني ويجب عليه حفظ لسانه من الفحشاء والكلام القبيح وايمان التلاقي وانتهار المسلم من ويجب دنور عليه في مكلف لن مورتمم حفظ لسانه موت لمنم كي بنيا وحلو خمني دغنو تيمم متدوكو تي شريعه موتم موت لمنم من الفحشاء تيمبولن خيت نياو تيف ورنا تي جيلي mu wott ci lamagnam ba ci ci tuddu dara lu demé ni fen waxi mborunt wax di ñaaw motax muni minal fahta ay ci mbolé ñaw ci fi wal kalam al khabith ak wax jo xamni wax di ñaaw la wa ayman al talaq ak ngiñal passé ngiñ ci fassé wantihari muslimi ak di janni julit janni julit dafa haram wa ihanatihi diko doyadal doyadal julit tamit dafa haram wa sabbihi wala nga koy xass di tek ci deram lo xamne tegul diko ngagn ونحو تخويفه ولن ديكو رغال لو ديكو تيتال سي لو خامني دولو شريعه سانتان موتا مني وتخويفه اك دي رغال لو خمبوك جوليت في غير حق سي لودول دغ دغ غو خامني شرعي دغ شريعه لا ورول سي يوم هي الله موخني إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ينبي صلى الله عليه وسلم كي جن يستنيتني دقوى إلى يوم القيامة مويكو خمني نتنيبهم كوين مويتن لكم غير لما ينبغيهم lamagnam bu ñaaw bim amé motax nit ñi diko moytu yéneent bi néna ku mel nonu ëlëk yowmal xiyam moy gëna yees fu mu dëkk ci yowmal xiyam waxaat feneen ni xana xamuleen ni doomu aadama li ëpp li ko mëna duggal safara moy li nga xam ni moom lay wax ci lamagnam moom lañu tuddee góobitu lamagn motax lamagn lu jara moytu la motax mu wax ni kon warna ci julit mu wattu lamagnam wax nan ni ter yep buñ xeye ñen ñep dañuy andando di muru lamagn diko mawlu diko ñaan ndax ni ko bo jugge ñu jup bo jadde ñu jadd ayen ci bini salatu ni li ëpp li duwel ni safara moy lamagne kon nak war na ci bëpp jullit ndot sa lamagne ba do ci wax yi ñu tuddé way ji bu war na ci mom tammi dina bu motté lamagne mom mukallaf war na ci mom batay alihi bi mukallaf hissu basarihi mu wattu gisam
من النذر تخول الى الحرام جمت لو حمني يلا دكو حرام ورنك مكلفيتم بنا بموت لا ميمتي نياوي موت جسم بيت خول بدو شي خول لن لو حمني لو يلا حرام موتاه مديل ورني ولا يحل تمدغن له المكلف بو ان ينظر مي خول الى مسلم جمتي بوك جليتم بنظرة تخول يوخمي تؤذيه خول يدقاي نقاري دغن نغا خول سمبوكم جلي خول يكو نقاري ها بنظرة تؤذيه دغن نغا خول سمبوكم جلي خول يوخم دقاي لور مينك إلا أن يكون لدو الله نيك كم يخول نك فاسحا ولا فاجرا بسايزاي ها ونقول فيجب دنا والحجرة نهوم بتوعه كتر وهم لا خال كخال نقري وأبتعد تامهم دجال نصح بتوعه كبين سجن تامهم تونا ما يدبن كتود ساي ساي ما يكيب كهم رك ليدك ما يالله ديك فين يالك ليدك تجير ساي ساي ما تحيا الله شيء قال خال بابو ni yow yonent bi waxal ni gem ni julli ni ni len nañu téseen beut sam seeni tey ba dun ci xol lu ci war fa xol lutax ndax yalla ni inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana 'an mas'ula allah yow man xiyam ciir bu nek waxon nan la ci ginaaw ni lamuy def moy ndialom beut xol moy ndialom loxo talal tank dox nopp deg bam jeex yalla ni nak ma lay yegal yonte bi waxal gay ni len ni liñuy deg ala yo ma sam dama len koy laaj liñuy gis dama len koy laaj li nga xamni mom lañuy sentir ci xol sax ëlëk da koy yalla da koy laaj kon nak yalla kom ko mo xam nak li nga xamni mo nak dog li feen ci suñu xol kon ñu wara moytandiku ba duñ xol lenn lo xamne li naqar yalla la mo tay yentu sallallahu alayhi wasallam wax ni ñetti beute ngi yo xamne nak ëllëg yu ma sha mom safara du len lepp mu ni bepp beut bo xamni samuna bu mucci ci li nga xamni moy li yalla haramal ba xoluko ëllëg beut bobu yalla du ko lakk mo haani bepp beut go xamni tam joy na te joyam joy dara waraluko lu du ragal yalla rek beut bobu itam allah yowmal khiyam yalla du ko lak ak beut bi nga xamni dafa fanane di garder ci walu yalla beut bobu itam yenenbi sallallahu alaihi wasallam neena allah yowmal khiyam yalla du ko lak waxna tam deugul ci julit muy xol mbokum julitam ci xol yo xamni da koy lor xol yo xamni neexuko ludul nak wajjo dafa nek fasikh fasikh nak moy kep ko xamni da ngay def moy yalla publiquement motax mo ni fasikh huwa mujahirun lil kaba'ir moy ko xamni da fay moy yalla vert nabbu ko ken koku len tuddé fasikh ci kat yow amulo carte nu mbugal ko pour jëlé ko ci moy yalla bobu mu nek amo accès ci mom pour war ko wala sax am nga accès ci mom né boko waré mom soxla wul ko ko war koku nak bu aggé fofu war na ci yow nak waxuma la nga xool ko xool bu naqari waaye war na nag nga tomb ko nag bañ a wax ak moom ndax loolu kat dul fàtte ni ah mooy li gën a suufe ci ngëm yàlla kon nag moo tax yonte saasam ni laa tusaaxib illa muminan wala yakul taaamaka illa taqi bul ànd ak mukk lu dul ku gëm yàlla waaye itam bul lekk sa ñam lu dul danga koo feq ak koo xam ne ku ragal yàlla la.
ndax kat lu ko waral moy yonent bi dafa wax ni amul kenn kuy bëgg yenn nit rudul ñoo ñi nga bëgg ëllëg yoon fi am yow ak ñoom la yàlla boole dekkeen lool motax na kon ñoo ñi nga xam ne ay saay saay lan war na ci ñoom nga moytandiku leen wayajibu ba tey war na alayhi ci mukallaf istu jamihi jawarihi mu wattu mboolem cër yi ko yàlla dégg mastata'a kim katanam ku nekk nag cër yi la yàlla dénk muy sa juróom ñaari cër yi yépp nang ko moytandiko nga sàmmu leen sa kim katan wa an yuhibba booy bëgg dara lëf lillahi nang ko bëgg ngir yàlla lépp looy bëgg na nga bëgg ca yàlla rek tax wa yubxida lahu booy bañit na nga bañ ngir yàlla wayarda lahu sooy gërëm it na nga gërëm ngir yàlla waaye wayaqdaba lahu booy merit na nga mer ca yàlla rek tax nag wayamuru ngay digle yow jullit bi yow mukallaf bi bilmaarufi ci njëkk ak taraanga ci lu baax wayenha ngay tere anil munkari ci lépp loo xam ne lu naqar yàlla la moo tax yonente saa sam wax ni doomu aadama dañ ko bind ci dañ ko bind ci njaalo mu ne njaalo googu nag maanaam dañ ko bind mu am cër boo xam cër yoo xam ne pour mu mucc ci njaalo lu jafe la ndax cër bu ci nekk fonction ba muy def mooy njaalo mu ni ñaari bëti seen njaalo mooy xool lu yàlla xaraamal bu dee noppi jéglu lu yàlla xaraamal làmmañ bi mooy wax lu yàlla xaraamal loxo yi jël lu yàlla xaraamal tànk yi dox ay jéego jëm ci lu yàlla xaraamal xol bi nga bàyyi ko muy am bànneex ci lu yàlla xaraamal yi yépp moo tax mu ne cër bu nekk fonction ba muy def mooy njaalo ndax nee na xol dafay science li koy dëggal nag mooy pay bi xol bu gisee dara day am bëgg-bëgg bi rek am yéene li bëggal nag njaalo xol li koy dëggal mooy sa pay wala moo koy wetti kon nag war na ci lépp mukallaf mu bëgg nit ci yàlla rek tax mu bañ nit te bañ bi mu ko bañ mooy yàlla gën yi dafa tax moo tax mu ni wa yabxada fi llah wala wa yubxida fi llah bi sababi maasiyati llah ndax yàlla wax na ci alquran ni innama waliyukum llah wa rasuluh والذين آمنوا يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن عباد الله هم الغالبون كنك نو بينك خلف تبارك الله يننت بوقت حديثني بوم يب بوم بوم غم ديغنا دغر موي بغنت تي الله تخ bañ ca yàlla tax mere ca yàlla tax gërëm ca yàlla tax moo tax ginnaaw loolu nag ngay digle lu baax di tere lu bon ndax loolu ndigle yàlla la yàlla moo santaan ñoo xam ne dañuy digle lu baax moo tax mu ne wal takkun minkum ummatun yad'una ila alxayri ya'muruna bil ma'ruf wayanhawna ani lmunkar ulaikahum almuflihun munta ñàkk moo ci xeetu yonente bi salaa sallam am ñoo xam ne ñooy woote jëme ci mbaax di digle lu baax di tere lu bon ñooñe de ñooy way texeñ yi boo defee nag loolu mooy li sam santaane nga waaraate jubali yeete soo mënul yooyu yépp nag boo gisee loo xam ne julli def na ko
كمنقر إلى جميت اللي كنت شغل ما من من رأى منكم منكرا فليخير بيدي فإن لم يستطع فبلساني فإن لم يستطع فبقلبي وذلك نفس أضعف الإيمان كيف كو حمي جسم النقر يلا هم كويس bo amé carton dindi ko ci loxo dindi ko boko amul carton dindi ko ci loxo dindi ko ci lamay moy borom xam xam warat soko amul nak nga nakal ko ci saxal wa tabarakallah moni nak yoyu moy yi nga xamni kon dagan na ci jullit yi mo wax yenni war ci mom mo def ni di ñew nak mom haram haram na ci julit istifahan waxon nan la ci ginaaw nak yo ni la lu haram moy lo xamni soko defé am mbugal ci def giñ koy def am bakkar ba pare am ci mbugal soko bayé am tiyaba ci bayyi giñ ko bayyi ni di ñew nak dafa haram ci julit mu jikko woko motamun wa yahrum haramna alayhi tijlik al-kadhib fen julit haramna ci mom muy fen yalla xam ci al-quran ni inna ma yahtal kadhiba alladheena la yu'minuna bi ayati llah yalla neena fofep kuy fen gemul yalla motay entibi ni al-mu'minu la yakfi jullit yentou sallallahu alaihi wasallam ndu fenn kon nak haram na ci jullit mu fenn yentou bi waxon na ni ma ngi leen moy ci ndiku lo fenn ndax fenn bakkar la bo xamni bo ci nekké gal la go xamni def lay giri jëmele la ci kacior te mu ngi bo agge ci galu kacior dafa lay dawal ba duggal la bi safar kon nak lolo tax mu ni nan moy tunduko wax lu amu ci moy fenn fen goob haram na bu fekkee fen la goo xam ne fenu neen la ñu ne nag fen dina am fum dagane am fum xaraame am fum ware am fum ko sigge fen haram na bu fekkee fen na da ngay fen ngir fen rek fen wow dafay haram fen dina war fen lu demee ni nga gis ku ñu tooñ ñu laaj la ndax gis nga ko mel ni gisoo ko maanaam tey ku doon dàq mu làqatu fen dañ ko bëgg a tooñ dañ koo tooñ bëgg koo rey ngir néew dooleen mu làqatu fenn nga xam ko ñu laaj la ko ngeen gisuma ko la nga def fenn la waaye fenn woo kat fenu wu war la nag fenn dinañ ko sopp ci wàllu guer li ñuy wax guer naxante la dem ci yéeféeri tiital leen ne leen ah julit yéen a gis day su ngeen dajeeg ñoom dun doy fekk ni kat boobu julit yi lim bu ñeew lan loolu sopp nan ko fa tabarakallah dina dagan tamit bu fekkee ni fen wi dangay fen ngir defar diggante mooy nga gis ñaar ñu xuloo nga dem ci diw ni ko nangam ak nangam diw di nee nangam dem ci keneen ki ni diw nee nangam ci ñam sa yëguñu la la nga def fen la waaye fen wi defar diggante la kon fen woowee dagan na dinañ ko sib nag mooy ci jëkkër ak jabar lu foofu la ñu sibee fenn waaye lu dul ci ñeenti bërëb yi nag xaraam na ñaareel ba ci xaraam ci jullit alxiibatu mooy jëw jëw tamit xaraam na ci jullit ittifaaqan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa laaj saxaaba yi bis ñu leen ndax xam ngeen lan mooy jëw sahaaba yi ñu ko yàlla ak yonente bi rek ñoo xam lan mooy jëw de
مولي دين جيو موي نغا تود سي سا مبوك لو خامني نيهو كو ريك بو بيتي سي سا مبوك لو نيهو لو كو نيهو لو خام بوكو تودي دو كو نيه لو تود كو يونانتي بي نينا جيو مبوك بو فكيه ني لاغي واخ نا نيكول تي موم دانكو دورال سوسال كو لول لا ني تودي بوختان بوبو نا مو غنا حرام ما تحيا لنا ولا يغتب بعضكم بعض bu kenn ci jëw moromam ndax jullit buy jëw morom mu jullitam dafa melni mu tiim yàpp mbokkam mu meddi mu di ko lekk yàlla ni nekkoon wat na ngeen ko moytandiku te bañ ko bañ ko koy def te ngeen ragal yàlla su neen ko ndax yàlla kat mooy jéggalaa kondi waaye mooy yéramaa kondi yonanti waxa ci hadith ni bepp julit ci mokum julitam haram na ci mom net bepp julit sa deretu mbokku sa deretu mbokum julit haram na moy bu wax ci bu ko bu tour deretam deram tamit haram na ci yow moy bu wax ci deram lo xam du nona waye tamit ala lamit haram na ci yow tabarakallah jannat lol moy nek moni nak exception nak amna ci mudul ko xamne nak fasiq la mutahaddith mutajahir bisayyiat ko fala ghibata an fi zikri ahwalihi lin nas nit nak bu fekke ni day def moy katu yalla bo xamni nabul moy yalla gi ni def dakoy beral koku nga wax ci mom ngir nit ñi moy tande ko ko lolé ngay def ci mom kenn du ko tuddé jow don té ngay wax ci mom la nek parce que mo def mo yalla fessel ko nak nga wax nit ñi di len prêté lo attachement pour mu moy tande ko ko lolé ngay def di jow فأنت من ألقى جلباب الحياء عن وجهه فلا غيب له فلا غيب تاله كو خمني مو دندي كيرا يالا ديفون سي موم فور نورسكو مو قوتيكو لي ديف مو يالا تيديك كوكو نك باخنا ني وقتانيكو وقو نيت ني بان خام كو مان كو مان كو kon fa tawarak allah lol moy lay moy ci nek ñettel rek yi nga xamne dafa haram ci julit tam an namima moy rambaaj rambaaj nak moy nga feñal lo xamni bëggu ñu nga feñal ko wala ngay tuxal wax jëlé ko ci diw yobbu ko ci diw feñal kay fekkere koko rambaaj yenen ci bi neena la yadkhulu jannata namamun abram bay kat kat du dug al jann ma tax mo xon ni ka wala tutih kull hallafin mahin hamasin masha'in binan manna'in lil khair mu'tadin azim yalla neena yenen ci bi bul top ko xamni lum wax rek wa waat ci bari fen rek lay jur ko xamne ko doye di la muni hamasin ko xamni da fay aybal nit ni ci lamane ci deugam waye masya indi namin di aybal nit ni tamit ci lamane di jeukat ko xamni foko fek da fay tere nit ñi def lu baax nek ko deung nek moy ko yalla koku bu ko top kon nak lool moy jëw ñentel ba ci nga xamni haram la ci jullitam al kibru moy reey reey tan haram na ci jullit yalla neena innal ladhina kadzabu bi ayatina
واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط كذلك نجزي المجرمين لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم حواز كذلك نجزي الظالمين ري دفع حرام في الجنة وطعي الله في القرآن نيغا خامني دانيو ويد سما آياتي سما كلتاني لما واتي في يونتي ci reedom wa gowara yenenti yalla ni yenenti bi wax leen ñoom de ken du leen musa ubbil bunti asaman ngir ñu tu ci duñ dug aljana mukk ni seet ni geleen duggul ci bëndëni ci ko ñoom duñ dug aljana bokki kon day lu moto moytu la yenenti ne ne amul kenn kuy dugg aljana ci dara ci sa xol ني في والو ري دفع حرام والحج نوجف دفع حرام نوجف دفع حرام والرياء انجفتل والسمعة اديجتل رياء موينغي دف دارا نجير nga djublu ci nit ñi gis li ngay def loolu ngistal boobu nag dafa xaram dafa am riya boo xam ne dang koy def bu dee ngir nit ñi la boobu moom dafa xaram boobu lañu tuddee riya shirk booy def ngir nit ñi ni ngay def ngistal la waaye yaa ngi bokkaale waal yàlla en même temps bu fekkee nag dangay def ngir yàlla bëgg nit ñi xam ko nag ah loolu bu boobaa nag riya loolu lañu tuddee rek ngistal jéggital tamit dafa xaram moom xaw na wuute ak riya tuuti ngistal moom jéggital mooy jaam day def dara mu nekk lu sell ba mu koy def kenn yëggu ko yàlla rek taxoon mu def waaye mu génn nag mu digtal ko nit ñi yëgal ko nit ñi ban xam ni diw mi kat diig dafa fanaane naafire wala nga woor exemple ni man damaa woor xam nga bi ngay woor yàlla rek a taxam ngaaye nag nga dem def li ñu tuyu suma jéggital infirme ku nit ñi loolu tamit dafa xaram wal xasadu ak kañaan kañaan tamit dafa xaram lool avant loolu yàlla waxoon na ci alquran ni mbugalu safara da ñenn ñiy julli te seen julli boobu julliwun ko lu dul doya dal ko waaye tamit ngir nit ñi wan ko nit ñi mooy ñi ngi sal loolu dafa haram haram bokk na ci yi nga xam dafa haram ci julli tamit الحسد كنان كنان تميد دفع حرام في الجيوت كنان جوغنط موي نجا ام ييني كي سخل يالا دندي خيول كي كنين wala nga yéene ci sa xol xéewal gi yàlla defal kooku mu ñàkk ko definitif benn nga yéene ko moom mu ñàkk ko te mu ñëw ci yow danga am oto mu yéene ko oto bi waa ji ñàkk ko yow nga am ko wala nga yéene ko mu ñàkk oto bi nu ko mën a ñàkkee doonte yow doo am oto sax mais na ñàkk oto bi keñaan boobu nag moo gën a bon moo tax yàlla ni am yaxtaduuna annaasa ala ma aataahum llahu min fadl ndax dégee ni añaane nit ñi ci li nga xam ni moom la leen yàlla defal ci mbaaxam jullit lu yàlla defal mbokkum jullitam da ko war a nangul
واضح. يلا هني ومن شر حاسد اذا حسد نان ما مسل سي اي انيان كاج كيرب بما حمين جبنا غير فينال كنان غوب يلان تي صلى الله عليه وسلم ماغي لين موي تاندي كولو نجورت ndax ndort baxut di len moytandiko lo luñu tante waye di len moytandiko lo nak iñan ndax iñan neena yakulul hasanat kama taakulun nar al hatab iñan da fay lek jef di bax ci doomu adama kom ni safara di lekke mat muni nak yenti salatam ni iñan mom limi bon bon nak amna ñaari ci bax moto muni ñaari ci bax benn bo moy waajo xamni yalla dako may mu man alquran mu diko taxawé guddi ak bëcë ah nga iñane ko ko ci def giñ koy def iñan go kat iñan go bax la parce que iñan go xamni ay suma manon di la ak ko xamni yalla jox nako alal mu koy dimbalé nit ñi bu jëg jëk ñaar ñoo ñu rek jël iñane waye ku lu ñi iñane leen lu bon la wal buhdu ak mbañal nak bokku na ci nga xamne dafa haram ci jilit mu def ko moy di bañ do ma adam ak jilit kenn du ko bañ fatawakallahu mi guddu ko defé kon ñu yamale ko fof kon dal wayajibu dana war alayhi ti mukallaf hasu lisanihi muwattu lamayam من الفعفاء سنبول نيوكيف والكلام الحديث أجوه بن وحد نيو وأيمان الطلاق أن جنس فتح من الفتح وانتهار المسلم أجد جلد بكو جاني وإهانته أجبير دلقو وسبه ولن يدكو خط بكو ناني وتحويسه ولن يدكو رغلو بكو تيتل في غير حق تلو دغ شرعي دغ جو خامي دغ الشريعه لا ويجب دنور عليه في مكلف حيث بصره موت جسم من النظر في خول الى الحرام جنس الحرام ولا يحل دغا له من مكلف ان ينظر من خول الى مسلم جنس بك جلسم بنظرة تخول يوخم توجيه دكوي لور ولا توجيه خول يوخم دكوي نقل إلا أن يكون لذل دفنك نكمي خول فاسحا دستاي تاي بوخم دي ميا لدك فينيال كوكو نتفايد جيب وخم دخول كواي ورنا حجرانه مغطنك بني وخم تنمم ويجب دنا ورد عليه ولا ورنا عليه تمكلا حيث جميع جواره مسمى بولم تيري كو يالا جوخ مستتاع كم كاتنا وورنا سي جوليت ان يحب مبغ لله غير يالا ويبغض مبغ له غير يالا ويردا موي غرم له غير يالا ويغضب في مريت له نمر غير يالا ويامر موي ديغري بالمعروف في لباخ وينهى ميكري عن المنكر في لوخم لبن له ويحرم دنا حرام نك عليه في مكلف الكذب شن والغيبة الجو والنميمة أجرمبات والكبر أجري والعجب أجنوجس لو دفريل والرياء أنجستر لو دفونيو وسمعت أجيبت اللودة بجنب يديكو فالدة فحرام والحسد أكنان والبغض أكنان فتبارك الله